nuyu suñu sister Yaama. mi ngi nii Mariama dañ ko gisul woon. doomu ñaar tali Assane Ndiaye Baol la sœur de Pape Thiaw. Assane Ndiaye Baol production moom suñu waay la bu yàgg ñu ngi koy Assane siyaar bu Ndiaye. baax a baax. waaw ñu ngi nuyu vraiment waa diaspora bi. di nuyu sama grand yi ñoom Ben Amar ñoom grand Sokana maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom Seydou Boy ñoom Ousdem Truga maa ngi nuyu ñëpp sama xarit yëpp waa Azam ñoom Sëñ Saliou maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Ziguinchor bu baax a baax di leen nuyu bu baax di nuyu waa Ñaari Tali Grand Dakar di leen nuyu di nuyu waa Parcelles Assainies di remercier Tapha Tine ci professionnalisme bu mu am di remercier Franc ci professionnalisme bi parce que aussi loolu la ñuy xaar ci ñoom ay athlètes de haut niveau lañu ay athlètes de haute facture donc tey lii la lamb di xaar ci ñoom di leen bonne continuation di remercier ñëpp bu baax a baax xam nga di woo waa Fayako xam nga waa Nangaan waa Diouroup waa Djilas ñu ngi leen di woo bu baax waa Martam ñu ngi leen di woo waa Jirnda ñu ngi leen di woo di nuyu suma grand Edouard Dible Jox di nuyu Liwi Thior Lay Ñombar René Gongle xam nga ñëpp ñi ne ci staff bi rek maa leen nuyu bu baax grand Dadi Camara maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa Njong bu baax aussi tamit di nuyu ñi ma àndal ñii ñëpp ak sama waa koñ xam nga di leen jégaluwaat bu baax a baax gars yi ci dérangement bi di ñaan yàlla na ñëpp am jàmm jaajëf toog leen yàlla na nga ñibbi ci jàmm rek yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm toog leen incha allah Bour Gueweul kàddu gu mujj gi Fadam waaw kàddu gu mujj gi rek mooy Modou Mbaye ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp di la ñaanal jàmm Mbaye jaajëf di nuyu asbikaay bu baax di ko ñaanal jàmm bu baax Mbaye di ko ñaanal jàmm di jox amateur yëpp rendez-vous suba Sorano waaw ak Alburax Cissesse macha allah waaw di nuyu amateuru lamb yëpp suba suma benn frère day ngénte muy père boole muy suma boy di sama xarit macha allah ñu ñaanal bébé bi xam nga yàlla na dund te am ndey ak baay macha allah di nuyu ñëpp Mor sama mbokku njaagoy nag taxaw leen wallaay ndeysaan njaagoy doo leen bàyyi benn yoon buur taxaw leen aja Bour kàddu gu mujj gi buur sa mbokku njaagoy doo leen bàyyi benn yoon bi waa maa ngi koy jërëjëf jaajëf aja kàddu gu mujj gi wuli waat jërëjëf am ni mu sawatin Ibulaay bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ibulaay kii xobe la waaw ñu nuyu ñaari champion yi vraiment ci seen sens de la responsabilité. waaw di nuyu aussi les membres gars yi xaar leen waay may leen ñu waay s'il vous plaît waay. di nuyu les membres de la fédération. wax dëgg yàlla. ñu ngi remercier encore une fois waa 1xBet. vraiment ñoo ci jàpp bu baax a baax. dama bëgg ñu présenter lii ci kanam. di nuyu aussi baa ngi nii. waaw 1xBet heavyweight la. vraiment ñoom jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax. ñu leen di remercier bu baax. oui di jërëjëfal aussi la police nationale ndax ils sont là pour veiller à notre sécurité. wax dëgg yàlla di ñaan yàlla dëgëral leen di gërëm waa Grand Yoff ak xaar yàlla gi nga xamante ne Suprême fa laa jugee di wax ni que rek Bour ak Fadam bu fekkee kàddu yi am na dara luñ sikk ñu ngi koy jégalu ñëpp suñu yittee mooy neexal baaxal ak jaay l'événement Mansour Ba jërëjëf et félicitations di jox gars yi suba Alburax event ca Cissesse le 8 février inchallah Esplanade 2STV ak Jàmbaar production. Bour Gueweul Fadam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Tapha Tine Franc kaay leen taxawal grand Tapha Tine ak Franc kaay leen taxaw Tapha kaay Mansour taxawal lii Tapha jàppal fii mbokk yi ñu ngi leen di jox rendez-vous le 8 février inchallah en direct sur la 2STV remercier Mansour Ba remercier la 2STV et tous ses techniciens ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax c'était centre maison de la culture Douta Seck machallah machallah Fodol jaajëf merci jaajëf kontaan nañ ci yéen bu baax mbokk yi Petit Mbaye jëlal li teel ma kontaan ci yow amal jàmm